jërë ngeen jëf 2024 gi tàggoo ba takk ay dëbësam journal yi xëy nañu di ko tàggo Sud Quotidien di fàttaliku li mu gën a jàpp ci at mii di jeex mu di 2024 sa bokk na ci inondation yewoon ca Matam bokk na ci Bassirou Diomaye Faye mi génn ci kaso bi teere ca palais de la République te moo ñu nañu 2024 yoonu ndam la wu guddoon te bari woon ay dëkk ci waa Pastef point ak tujjël atum 2024 tuddee ko atum waa Pastef ndax nee nañu ci la Bassirou Diomaye Faye déggee son excellence président de la République ci la Ousmane Sonko déggee monsieur le premier ministre ci la El Malick Ndiaye déggee président assemblée nationale Public Quotidien nañu waaye bu ñu fàtte ni ci 2024 gii di jeex tey ci la Macky Sall jóge woon ci boppu réewum Sénégal ginnaaw fukkeet ak ñaar yu mu jiite réew mi Le Quotidien bind ne ci 2024 gi tamit ci la ñu gis surga bu jiitu njaatige topp ci ginnaawam Diomaye président de la République Sonko premier ministre moom président de la République di Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur discours à la nation bi mu war a def tey ji ci guddi ni ko njiitu réew baaxoo ci Sénégal bu at miy jeex moom la yéenekaay bi di waxtaane ba duñu wax ne baptême du feu lay doon ci moom ndax discoursum tey bi mooy bi njëkk bu muy def ci njeextal at mi mu di ab discours boobu ñaar yéenekaay bi ne nañu moo ko ci mën a fekk